chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. tey muy koo xam ne daal ku yaatal la tey xamee naa sama jëm lu may wax mën naa koo seet te ni ma si yëpp gay mi xam na ko maanaam niñ ma jàpp ci dëkk bi dafa mel ni sama ndey ak sama baay ñoo fi nekk kenn nit ñi mu maa du jàppal waaw te loolu lépp ñoom ñii rek mbooloo bu mu mën a teewit bu ma fa teewee force dama force ba wax la moo dama koy làq muy koo xam ne daal maanaam xam naa ne mi ngi dox ci diine moom dëgg la taalibe Tiwaawan la waaye doxewul li muy doxee rek mooy ndigal la Seydil Hadji Malick di digle te mooy lislaam rek nun lay doxee mbooloo muñ daje rek loolu da ciy feeñ ndax jiitu loolu nit wàññeeku loolu fi doom takk sëy lu ne daal loolu fi moom mi mooy kilifa ñi jiite ñëpp ci imaam yi ñii nag Tuubaa lan bàyyee ko ci dëggalal si am moom du mun tax yàlla dogal ñu yabaloon ko ci gàmmu sëñ Fatou Bodia waaw Bignona waaw wala ko sëñ bi yabaloon ci seen gàmmu boobu mu teewaloon fa sëñ bi waaw rek boobu la fi ñëw léegi nag bi yàlla dogalee mu jógee foofa mu yoraat beneen liggéey ci lislaam muy liggéey weeru koor di séentu weer yi ci weer yi ak lépp rek yàlla dogal nag moom itam mët yi ci dox jéego yu am solo tey yor na groupe boo xam ne loo ko junni yi te nangam ña nga ca te loolu lépp ci mboolem këri diine yi de Sénégal ak gëm bayiwut fenn du Tiwaawan du Njaasaan du fépp rek ci Sénégal ña nga ca groupe boobu te ay kilifa yu mag nga xam te muy ku jege sëñ Muntaxa lool bu yàgg ba léegi du léegi waaw kon nag bu fi teewee danaa la xamal ki fi teew comme doon li ko tax a jóg nag mooy weer wi ñëpp di woorandoo di woreendoo di tëbaskeendoo di defandoo lépp pour fu weer yi mën a feeñ ci dëkk bi rek xam nga yow mi sax daa nga ma woon naa ma ndax dégg nga ci weer wi dara waaw kenn ngi di bokk nañ ci ñi ma daan déglu ngir ñoom réew mépp lañuy diagnostiqué di xool naka la julli yi mën a nekk benn ndax ñi ngi yeb diine ji te dara warula ko lu teqale kooku metti kooku nga xam ne ay saytaane ki naafiq ñu bëgg dara jàng ñuy wut alal doo nga nekk ci suuf waaw moom nag mu taxaw ci taxawaay bu rëy te it bokk ci kilifa yi nga xam ne sëñ Muntaxa dañ leen di déglu bu baax te it am na wet gum ko féete boo xam ne man amul ma ci sikki sàkk waaw kon nag moo fi teew ngir dox tànk yooyu xam naa bu waxee kàddu yi dana gën a leer sama yos incha allah moo tax ñu ànd moom buggee ko mu agsi ba fii kap nag lañ jógee waaw gannaaw ba mu jógee foofu kap la jógee tey bu fi jógee war naa dem Oussouye dem Ilinkin jaar door a génnaat naa mu gënoon a yaatu lool ndax woote na ñoom mu sàmba ñoom ba tuuti ba tuuti sama léegi la ma woo mu di ma laaj bu yàggul ñoom karamo yëpp talibé daal ba ci musaar yëpp woonaa pour woon ñu daje woon ci jumaa ji ndax waxtaan ñu gënoon a yaatu wante nag mu doon yegg si ngeen man ma leen a woo moom kay boobu da message bi jàll foofu rek yow te mu mën a am sa numéro mën a dugg ci kii incha allah moom bu waxee rek dana gën a xam man daal lii laa ci duggoon bëggoon naa rek mu gën a la jërëjëf Mbaye Gueye comme ni la ko sëñ Xaadim bi waxee rek noonu la day kii mooy sëñ Xaadim Diop di kenn ci Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides di léppam yàlla def it sëriñ bi li ko yitteel mooy jullit yëpp nekk benn ba lépp loo xam ne ñun jullit ñu ngi koy xamandoo di ko yëgandoo di ko waajandoo nga xam ne ci magam bu baax ja sëñ Sidi Muxtaar bi mu toogee la mu njëkkoon wax mooy bëggatuma dégg murit wala xaadir wala tijaan ñun yëpp ñoo bokk ndey mission boobu nag sëñ Xaadim ñii di ko ci dénk poñ bu am solo muy wàllu weer wi la yitteem nag fexe ba jullit yëpp bokk benn buum di xàccandoo dóorandoo am nañ groupe yi ubbi benn groupe bi mii ñu teg nañ mi ngi ci benn bi yaakaar naa 700 nangam mi ngi ci ay dëkk yoo xam ne ni mu la ko waxee léegi ni la ko suñu xaalis leeral léegi rek yaakaar naa li ci nekk ay murid mën nañ wàññi kër diine yëpp ci nekk kër diine yëpp ñoo ci nekk di sëntu ndoo weer wi ku gis ni gis naa ku gisul mooy sa noppi ngir rek
li fi nekkoon ñu jëlee ko fi teg fi lu wér sëriñ bi nag ku ne xam na ne ñun ñi rek ñoo war a nekk ay tànkam nekk ay kàddoom di ko séntu weer loolu moo tax suñu Xaadim buur bi dugal ci jullit yëpp yàlla dafit bi nga xamee ni ñëw na Casamance maa ko suma sañoon comme fii tey moo fi taxawaay jëmi si mun taxaw tey lii muy dox ndigal la ci am ndax dara ump ci sëriñ bi lu dëkk roqe sëriñ bi day koy wax ne ko moom mii di waxtaan ak moom su ma ko sama lépp jëram mayoon maa fay teewal sama bopp kon boo fa teewee mel ne teew naa biñ jokkoo sëñ Abdou Gaye mii mu xamal ne ñu yaay kilifa dëkk bi moo waral suñu tànk yi amuñu jàkkanti xëtuñu defuñu dara biñ la gisee yow képp mel na gis ñu waa dëkk bépp ndax liñ bëgg bu jaaree ci yow dëkk bépp dañ ko dégg ndax ginnaaw dëkk bi yëpp jàpp nañ nga ko doy leen nga nekk seen si ñoom li suñu Xaadim mi wax doy nañu sëkk amuñu doom sikk sàkk dama laa rawat na jëmm jële nga xam ne yàgg nañ maa ngi moom aussi ay at def nañ ko fa ñu xam ko ci ko am positif bi ma dëkkoo moom mu ne ma daan dem ba ci imam waxtaan te mu wax ko noonu la ma ko wax fu ma toll mi ngi may leer fa am fa naa toll kon bu ñu ñëwee rek ba gis si jëmm ji doy nga ñu sëkk yàlla xam boo ñu loon fee ci basan wala ñu gisee ko képp doy nañu sëkk ndax liñ bëgg moom muy bëgg-bëggu sëriñ bi des na buñ la ko àggee rek ñun suñu dal wàcc na la des lépp nag moom ci yow la des ndax sëñ Xaadim waxe sëñ Modou waxal ko yooyu nga junj ko doy na sëkk lenn rek mooy suñu yitte mooy benn bi ñuy def groupe bi it dana amoon yéene rek ngir jàppale suñuy kilifa kon noonu ma sant rek maanaam loolu ma ne suñuy kilifa nun nuy seen njaboot ñoo leen war a jàppale ndax yaakaar naa ñun ñëpp kenn ku ci ne kilifaam mënut a taxaw di séntu weer des koy mën a séntu rek kon nag ñun ñoo war a booloo nekk benn fexe ba suñu kilifa ñuy teg ñoom lu wér loo xam ne dana wér loolu mooy booloo bi nu taxawee ñu ne al ibaadu xidma mën nañoo wax ne ñaari groupe yi ñu sosagun ci weer yi mooy juróom-ñaari lu groupe ndax 2016 ba léegi mi ngi dox ci yeneen kuréel waaye nag bi weer wi amee ay rëq-rëq ñu xam ne mi ngi am ay rëq-rëq léeg-léeg nit ne ñu ne diw gis na ko birëb sàngam buñ ko toppatoo loolu du wér ñu ne nag nañ fexe kon ba boole dëkk yëpp ci benn groupe ndax yaakaar naa fi mu toll ñu ngi si juróom-ñetti téeméeri dëkk ak juróom-ñaar fukk ci diggante Sénégal ak Gambie loolu lañ ci jublu mooy buñ dee séentu bu fekkee weer feeñ na ci asamaan si faaw am ñu ko gis su ko defee ginnaaw ku gis it amul téléphone amul dara yaa ngi ci biir groupe bi man diw dëkk sàngam maa ngi ni jàkkaarloo weer yi ka nekk Saaree bu ko waxee ka nekk Kédougou wax ka nekk Fass Thiafa wax ko ka nekk Kajoor Njàmbur ñëpp kenn ki nekk Casamance ci roq bu ne wax ko boobaa ñu xam ne lu wér am na buñ nee diwit gis na weer wi da yaakaar naa yu jàll am na ci dañuy daal di mën a toppatoo ci saa sa am ay représentant foofa yu gëstu loolu ba xam wér na dafa mel ne yi ci amagun yëpp bañ ko gëstoo day mel ne maanaam wérut ba jàpp nañ ne sax fi ñu toll yaakaar naa kuy wax ne gis naa weer moom te gisu ko des na ko waaj gis naa weer te gisoo ko des na ko waaj ndax mbooloo mooy doole ndax nii groupe bi booloo nekk benn say te it ñu tànn ay tànniif ñu mel ni yow mi rek nekk ci ñu tànn ay tànniif yoo xamante ne kenn ku ci ne dañuy wax ne kala doy loo yaa koy gën a doy ci boppam yow it ka ngay tànn di ko dugal ci biir mbooloo mii na la gën a doy ci sa bopp su ko defee nag lu mbooloo mi bari ñu doy rek ñoo ciy nekk ñu doy ñooñu nag bu ñu tënkoo dajaloo nekk wenn say ñoom ñooy tungoom lislaam te buñ tungoomee lislaam dana am li mu bëgg loolu rek mooy tànk yi bëgg rek benn la jullit yi rek waaw ñu doon benn di xàccandoo di dóorandoo waaw yu bare bari tey da yaakaar nañ ne lii nu jàpp buñ ko bayiwut bu ci ñëpp defee jàppee kenn ku ne def ko sa mbiru bopp jàpp ne mbir mii sa mbir la du mbirum keneen ndax mbirum diine la diine ñëpp a ko bokk du tariixa du feneen waaw mbirum diine la ku diine yitteel yaa ngi ci biir loolu itam ñëpp di ko xam fu ñu toll mbirum diine la kon kàddu yooyu rek moo tax ñu yëkkati suñu tànk bi ñëwee itam ci màggal François Bodian gi ñu xam sëñ Modou mii am ci taxawaay bu rëy ci bëgg fenn fu ne ñu teg fa suñu tànk
lii dimbali na ma ndax ubbi na jataay bi ndax ni ma ko defee fii danaa ko defee fu nekk bu soobee yàlla dama koy jàppal pare kii rek waaye bu soobee yàlla diggante Sénégal ak Gambie dana ci bari béréb yoo xam ne nii daañ fa teew gën a jëmmal jataay bi ndax xam nañ ne benn solution amul bu gën a wér bii boo xam ne mën naa benn la jullit yi bu weesu bii ndax tubaab bi léeg-léeg mu liggéey loo xamante ne lam cee liggéey yow mën nga saa jariñoo yow mi jullit bi loo xamante ne moom ci boppam sax soo ko xamal jar na bañ ko liggéey waaw ndax parce que bañ koy ubbi man naa jëpp ñu woon ne kat mën naa benn la jullit yi mën naa doon loo xamante ne maanaam fi ñu toll ka nekk ca Tugule ka nekk ca Mandigan ka nekk ca Bayla ki nekk ci Kafountine ka nekk ci Cap Skirring ba ci dëkk bi lu nekk maanaam dëkk bu ne lu mu roqe-roqee kooka nit mën na faa taxaw suba ci xëyte ji dañuy séntu weer wi bu ko defee ku ko séen ku ne séen naa ko ñu xam xëyte ji am na ñett ay astronome lu war a toll ci fukk ak ñaar wàllu astronome it dafa nekk mbir moo xam ne ci wàllu weer fi mu toll des ko koo xam ne bëgg nga li ngay samp dëggal danga ko ci boole ndax weer wi du batin say rek la xam-xam egg na ci ne ñoom xam goo xamante ne dañuy xam ne bu wéri dee feeñ neex a gis daañ ñu ko mën a wax su fekkee du neex a gis daañ ñu ko mën a wax wet gi muy feeñe dan na koy wax minute yi muy génn dan na koy wax minute yi muy dugg dan na koy wax kon kooka nun buñ tënkoo ci sariya tënku ci sunna ne faaw dañuy séntu lu tey nag ñu boole leen ci liggéey boobu ñu nekk suñ biir mooy tax liggéey bi wér moo tax ñoom it lañ jiite ci ndono bu guddi jotee daañu invité kenn bu ko defee kooku wax weer bi tolluwaayam ba xam suba nuñ koy gisee ak ku koy gis foo koy yot boo koy séntu ak nu muy toll ndax lu neex a gis la ndax lu naqaree gis la loolu lépp dañ ko ànd ak ñoom moo tax daal xam naa ni ñu ko doxalee nii bu ñu yàlla defee ne jàmm ndam rek moo ciy génn waaw boo xam ne daal maanaam fi mu toll weer yi téel na la te bëgg ngaa tënku ci lu leer ci lu wér yaakaar naa mbooloo mi doo ko sàggate jërë ngeen jëf ñoo ngi nii ñëpp di sant. waaleykum salaam wa rahmatulah. Diop jëf ñëw di kasaare. umme nag waxanga loomu baabe ana xaana at allal ammu asal nga la mo ana xana te mu tey ak lay bollo baabe wa mo mu dagi baabe kakan e julite fe kula ko kano e julite fe kula ko kano non kon mo hulla nya hulla ko mo do fendi ko baje commission ngam non ha sakana ko e ba mo di era jay min ku ci ko ngala hulla nya fendi mo ko lo be kay yeyi akala nak wa hawe ana han ar teringa wala am mo teringa wala abuñu loolu am mo teringa mun ata mbake nabil nak nabi bu ko to yallal uye pour ka nemme ko lal olale julit kon usala mi te no hadal kana ko olal bu ko to kat kama dula kale ka jawlal ku je heti dik mbire taw julit to kon dane nabi bil pour kana ko ku yebal pour kana ko ne salal kana ko dano tan ton an am ku fañi dal mante mbira taxul le ñaxu dano tan ton an am a julit dom o ha xam o ha jukum hol la ñaw rek do lobby mu ko fam ko lobby risque kon yo dal mu nabil abalo bi risque yi nalo be fof na afuru mu tata fana jo fof kap afuru mu daje deful ka ba jo afuru ko fana jo ba suy bot elenkin ngir rek kan e julité ko la ko kanor kon yallem te de jokorol do haw mata amita yon mu e julité jila ko kanor ak budget ak julit ani budget e julité be ko la ko mo kanor bila ko butin ba jakke bula ko la ko tu kanon na ule ba ju haja kon yellem te de jokkorol do haja wa hanu haja bodol la de bola nak yalla amite de jokkorol ko hay to mudi wo amite nak kanol minu sotti amite ne fulen do seytane de kay la kata di karam nak tar kata muhammad bare nak amude kala e julité fe ko la ko kando e julité fe ko la ko kando ye mu yola ye fof ashel ngala e bollo kon yo fof ñim di kata fe kay fe a julit anu wanan di de bu koto bo de département fe ñim di kata ni ci kana ko comme me waxa ngol lomu yallem te de jokoro fof do hawle di kay la kata di karam barkat muhammad sallallahu alaihi wasallam